Hello guys, how are you doing today? Is everything is okay? It is your brother Gumba Jao from Aprande Delanga and Wolof. Welcome back to the channel and welcome back to another lesson. Alright, so first of all I would like to welcome all the newcomers. Thank you so much guys for joining us. Thank you so much for subscribing and make yourself at home. Feel at home guys. Thank you very much. All right, so today we have a lesson about some English expression that you may need to know. All right, so guys, ñu ngi leen di leen ziare ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Diaw de apprendre des langues en wolof. All right, so guys, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm di leen dalaat baax a baax ci seen bindu English di wax gars yi ñëw temps yi ñuy doog a abonné. di leen wax jërëjëf ci topp gi di leen wax ne dal leen ak jàmm kër gi seen kër la. Thank you very much guys. So today inshallah ñu andi leen ci ay quelques expressions yéen ci ay kàddu yu am na yaakaar ne dina am solo ngeen xam ko ci English. Okay, so guys, without further ado, let's jump right in. All right, so the first one bin am mooy naka la ñuy waxee dama bëgg dem léegi. All right, so we say I want to go now. I want to go now. I want to go now mooy dama bëgg dem léegi. bu ñu xoolee American people dañ naan I want to go au lieu que ñu nekk fa naan I want to wana lañ koy kii ñoom I want to go now donc I want to go now dama bëgg dem léegi. All right, léegi boo bëggee dàq boo bëggee wax bëgguma dem naka la nga wax ci àngale mooy I don't want to go. I don't want to go. I don't want to go mooy bëgguma dem. bëgguma dem. All right, so bi top mooy I don't want to come. I don't want to come. I don't want to come. bëgguma ñëw. bëgguma ñëw. Je ne peux pas venir. I don't want to come. All right, next one mooy I can't do anything about it. I can't do anything about it. I can't do anything about it. mooy mënuma ci dara. mënuma ci mbir mu dara daal. I can't do anything about it. All right, next one guys mooy you can't do anything about it. You can't do anything about it. mënoo ci dara. mënoo ci mbir mi dara. You can't do anything about it. Next one, be careful. Be careful. Your phone is going to fall. Be careful. Your phone is going to fall. moytul sa waa ji nga naan ko moytul sa jollosu gi moo ngi daanu sa jollosu maanaam sa téléphone bi bu moytul dina daanu. All right, be careful. Your phone is going to fall. ba tey kenn du ne to fall. No, fall mooy tombe ci français daanu. Be careful. Be careful. Be careful. Your phone is going to fall. Be careful. Your phone is going to fall. Be careful. Your phone is going to fall. moytul sa jollosu gi moo ngi daanu. bi ci topp mooy yes or no. Yes or no. Yes or no mooy waaw wala déet. Yes or no. Oui ou non. naam aw laa. waaw wala déet. Yes or no. Yes or no. Let me talk. Let me talk mooy bàyyi ma wax. may ma wax comme bu nekkoon ci benn mbir nga say may ma wax baal ma wax. Let me talk. Let me talk. Let me talk. Let me talk. Let me finish. Let me finish. Let me finish. bàyyi ma yeggale. bàyyi ma daane. Let me finish. I have a lot to say about it. I have a lot to say about it. I have a lot to say about it. am naa lu bari lu ma ci mën a wax. am naa lu bari lu ma ci mën a wax ci mbir mi daal. I have a lot to say about it. I'm happy for him. I'm happy for him. I'm happy for her. bég naa ci moom. I'm happy for him bu dee jigéen bu dee góor kon boog. I'm happy for her bu dee ci ki nga bég
jigéen la her nga wax. All right, I'm happy for him. I'm happy for her. Bég naa ci moom. Kontaan naa ci moom. You can take anything you like. You can take anything you like. Mën ngaa jël loo bëgg. Mën ngaa jël lépp loo bëgg. Mën ngaa jël loo bëgg. You can take anything you like. You can take anything you like. Where were you when I was calling? Where were you when I was calling? Where were you when I was calling? Fan nga nekkoon bi may woote. Where were you when I was calling? Where were you when I was calling? I was at home. I was at home. maa ngi woon ci kër ga. maa ngi woon ci kër gi. I was at home. Let me ask. Let me ask you. Okay? Let me ask you. Xaaral ma laaj la. Léegi xaaral ma laaj wala xaaral ma laaj la nangam. Xaaral ma laaj la blaaj. Xaaral ma laaj la. Let me ask you. Let me ask you. Let me ask you. May ma laaj la. Xaaral ma laaj la. daa dafa ci ça dépend ci contexte bi. All right, next one guys mooy no I didn't say that. No I didn't say that. No I didn't say that. Déedéet waxuma loolu de. Waxuma woon loolu ba tey. Déedéet waxuma loolu de. Déedéet waxuma woon loolu de. No I didn't say that. No I didn't say that. All right guys, that's all from me today, and thank you for watching, and I'll see you in the next one. Take care. Have a nice day or have a good night.